asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm fam ñu ma interpellé ñu ne bitim réew di ma wax ni ma gën a leeral ñaan bi ma joxoon bi ñu war a def tey pour équipe bi parce que dafa si am prononciation bi dafa desee leer tuuti dafa desee set bu dégguñu bu baax te bëgg nañ ko def fi mu nekk da ngay def benn tawuz na bu ñu ko déggee mooy auzu billahi mina shaytaan rajim mooy di musu shaytaan ngeen def benn istighfar astaghfirullah teg si 360 basmala boo ko déggee mooy bismillahi rahmaani rahim 360 fois wa kalimatullahi hiyal uliya wa kalimatullahi hiyal uliya bu ñu ko def 360 fois wa kalimatullahi hiyal uliya hiyal uliya 360 fois teg si xasbunallahu wa nihmal wakil xasbunallahu wa nihmal wakil 450 fois ngi koy def kooku xeexukaay la kaaraange la day yokk te day ubbi su ngeen pare ngeen teg si kullama awxadoo naaran lil had atfaha laahu kullama awxadoo naaran lil had atfaha laahu mu ngi ko def 4 fois ñeenti yoon suñ pe nag tëjëk salaatu ala nabi boo mën rek 360 kooku mooy ñaan gi nga xam ne ñaan nag Sénégal am ndam si kaw Maroc féete ko kaw si kàttanu yàlla bu ko ñëpp defee te dogu si yàlla mën a yombal lépp leneen di nag moom loolu sama mbir lay doon ndax xeex ñaar la rek booy sot dangay téye loxo kenn ki loxo boobu nag dañ ko téye incha allah yal na yàlla wéral te aar jërëjëf